ubbiteeb néegu seddal bi nga xamante ni Swami Agri amal na ko maanaam chambre froide bi nga xamante ni ñu ngi koy tijji te état bu Sénégal ànd ceeg entreprise bi di Swami Agri mu am capacité bu toll ci 15000 tonnes maanaam fukk ak juróomi junniy tonnes ci pomme de terre jéego bu am solo ci wàllu dund gu am ci réewum Sénégal dal leen ak jàmm ci Sàmm Sunu Moomeel ci rubrique bi di projet bi Koso Ngom ci kàddu gi. bisu 15 mars 2025 xew-xew bu am solo daal di am muy ubbiteeg chambre froide bu bees bi nga xamante ni entreprise bi di Swami Agri daal dina ko amal bu mën a jël lu toll ci fukk ak juróomi junniy tonnes ci pomme de terre ak ci soble. xew-xew boobu nag mi ngi amee woon ci kanamu docteur Mabouba Diagne nekk ministre de l' agriculture de la souveraineté alimentaire et de l' animal waaye si kanamu Serigne Gueye Diop nekk ministre du commerce et des industries et de son secrétaire d'État au développement des PME et PMI monsieur Ibrahima Thiam. gouverneuru diwaanu Saint-Louis kilifaay administration yi teewoon nañ liggéeykat yi mbaan yi itam teewoon nañ ak ay naataango ci wàllu xarala yu jëm ci wàllu yu ni mel. xew-xew bi dafay màndargaal jéego bu am solo bi Sénégal jël ngir doyloo boppam ci wàllu dund waaye ak jumtukaay yu bees yi nga xamante ni Swami Agri andi na ko dafay tax mu yokk kattanam ci dencukaay ba àgg ci téeméer ak junniy tonnes yu mën a denc ci wàllu pomme de terre ak soble loolu nag dafay gën a dooleel kàttanam ci yemale marché bi ñëpp ak wàññi li ñuy ñàkk ginnaaw bu ñu bayee ba noppi ba góob ba noppi. chambre froide bi nag bokk na ci xalaat yu am solo yuñ tëral ngir mën a wéyal amuk pomme de terre ak soble ci at mi yëpp boole ci jàppale liggéeykat yu ndaw yi ci dëkk bi. juróom-ñeent fukk ak juróom milliards ci francs CFA le Swami Agri dugal ci jumtukaay mbay yu bees yi ak chambre froide yi te mooy néeg yi nga xamante ni ñooy seddal jàpp leen téeméer ak ñaar fukki junniy tonnes ci pomme de terre moom la ñu génne ci atum 2025 gouvernement bi am yéene yóbbu ko ci téeméer ak juróom fukki junniy tonnes ci atum 2026 bi ñu jëm jàppal ba léegi fanweeri junniy tonnes ci soble la ñu génne ci 2025 gouvernement bi am yéene yóbbu ko ci juróom fukki junniy tonnes ci 2026 loolee nag lam ñuy jural du leen lu dul ñu mën a créer emploi lu toll ci ñetti junniy ndaw ak téeméer yoo xamante ni daañu mën a am xëy ci secteur boobule ngir ñu mën a jàpp ci yokkute koom-koomu réew mi ak dëkk bi. docteur Mabouba Diagne sargal na liggéey bi nga xamante ni Swami Agri def na ko muy fësal solo si nga xamante ni liggéeyandoo bi am na ko ngir mën a am nguur ak xewal ci suñu wàllu dund. néeg bu sedd bi yemul ci nekk jumtukaay kese ponk bu am solo la ngir wàññi li ñuy ñàkk ci mbay mi ginnaaw bu ñu góobee ba noppi waaye itam fexe ba produits agricoles yi am ci at mi yépp ba duñu soxlaa jéggaani faneen. jëwriñ ji yor njaay mi itam Serigne Gueye Diop fàttali na lu am solo lool ci yemale marché bi yépp ku nekk la cay sa wàll nga mën ci jot ak dimbale liggéeykat yi dëkk bi muy xam la ne liggéey bi nga xamante ni Swami Agri def na ko muy chambre froide bi mën a jël lu toll ci téeméer ak junniy tonnes ci pomme de terre noo ngi ci yoonu mën a doyloo suñu bopp ci wàllu dund ba mën a am loo xamante ni sax lu ñu denc lay doon te muy dëgg itam waaye muy xam la ne néeg bu sedd bi muy chambre froide yi jumtukaay la bu am solo ngir mën a def lu nu mel. Swami Agri yemul foofu compagnie bi mi ngi waaj a samp juróom-ñaareelu néegu seddal yu bees yooyu dafay ànd ak système solaire maanaam ay panneaux photovoltaïques ci juróom-ñaari gox ci Sénégal ci xaalis bu toll ci 35,7 milliards ci francs CFA maanaam fanweer ak juróom milliards yu teg ci sunu xaalis. ci kaddu jëwriñ gi ñu dénk wàllum jënd ak jaay mu ne li tax ñuy jël dogal boobu fexe ba Sénégal bokk ci réew yi nga xamante ni dañ leen di lim ci wàllu souveraineté alimentaire waaye jàppale liggéeykat yu ndaw yi boole ci wàññi li ñuy jëfandikoo ci wàllu import maanaam lépp loo xamante ni dañ koy jéggaani ci Sénégal ñu mën ko wàññi bu baax a baax. mbokk Sàmm Sunu Moomeel inauguration bi dafay mandargaal coppite gu am solo ci mbay mi ci Sénégal ak jumtukaay jamono yokkute ak liggéey ak lëkkaloo gu am doole diggante réew mi ak secteur privé Sénégal mi ngi ci yoonu moom boppam ci wàllu dund nanu bokk liggéey sunu ëllëg.